yalla sonko jël ndam li ya barki señ babakar legui lan mo tax leg nga yor mbakhane mi dere pot xam nga dañuy wax politique dañuy politique manam dal yow sonko nga gis quoi sonko la gis yalla jël rew mi jëmele ci kanam amin ñi ñu ndaw yi sonu nañu amin sonu nañu sama bop da jënd ciep bu son ba nu rotul nit billahi sonu nañ trop yow siw nga tiktok est ce xam nga lool lan siw nga tiktok bu yag man waaw yag na fi ma ngi ci bir li ni nga wax ni waaw oui sa ma ne yeen ko len foral sonko wa yeen ñep sonko ngeen foral ba ko len wa la ni mu ngeen tay di ni de sonko len foral foral da yep ko tere manam politique kep motax ngeen sol yere ben yi waaw mais sonko ngeen foral wala mo nek suñu xol yi gis ngeen nge billahi sonko rek ci kaw ci kanam ay sonko yalla nga yalla may gudd fan ak wer gi yaram way billahi ala ci sonko si daraje la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam yow sonko ya yow leer na ñaata la fay waxal sa digeente ya ki dañ ko fay mo ma xam lool waxal sa digeente ya ñaata la fay 5000 motax 5000 motax ci ko ñu sol yere ma xane rek rafa ñu ñep lay wolé gaay 5000 francs mo tax ñepp ni 5000 lañu lekk de ñi 5000 francs motax ñu sol mbaxane benno yi ni xol leen 5000 ñu ñokoy liggéey dañ ñor suñu wa tax ci sonko joxu ñu 5000 francs dañ ñoo woo ci ñoo sonko da gëm bopam wa gëm bopam la sonko da gëm bopam ci no sonko du fay kenn ñun ñoy demal suñu bop ñun wa yow mom 5000 francs motax nga sol mbaxane yi di wax rang muy sonko rang muy sonko man yeen la andal de bisla yeen na andal rang mo yow sonko rek nga fa xolal da nga nuruk sonko sax sonko